bil ufuqil a'la borom bi nee na ña nga ca goxu asamaan yu kawe ya benn mbindeef mosu faa dem ku dul Moustapha te bis bu la yàlla dimbalee ba nga découvrir ni univers bi demee nga xam ñun étoile bi ñu nekk galaxie bi ñu nekk yooyu boo ko gisee da ngay yëg ne non nekk allahu akbar bi ñuy wax dañ koy wax rek waaye xamuñu ko tubaab yi amaguñu kàttanu génn étoile bii ñu nekk ñun étoile bi kese waxuma galaxie bi nag ci boppam galaxie bi moom beneen problème la nga génn galaxie bi yem ci maa yi ñu ne lii mooy maa espace boo xam ne kenn mënu ko xayma nga pare ci ñu ne la am na lu ko gën a rëy sax superman c'est-à-dire nga xam ne yàlla kenn xamul li mu yor ci nu mu toll nga gis ne weer week jant bi ak suuf si dañu la koy tegal mu mel ni ñetti bul yoo teg weer waa ngi nii jant baa ngi nii suuf saa ngi nii jotewuñ dara te soriwul nag soriwul par rapport ak fa asamaan nekk nga am benn am ñaar am ñett am ñeent am juróom benn am juróom ñaar te yegg ba taxul ñu xam ko yàlla ko wax ci alquran moo tax mais bu waxul woon ne juróom ñaar la duñ ko xam moo ne as-samaawaatu sab'a waxaan ne wal ardu mislahunna juróom ñaari asamaan ñu ne mu ne ak suuf yu ni tollu ñu xam ne kon dem ci juróom ñaari suuf la ak juróom ñaari asamaan doonte xamuñu ko li am solo mooy Moustapha la fa yàlla yéegal boobaat léegi waxaatul kenn ku fa def borom bi nag nee na suma danaa fatadalla li ñu yéegee sidratul muntaha Jibril dana ko fii laay yem parce que sidratul muntaha loolu lay teg mooy garab gi nga xam ne fa la ñu dayool lépp luy mbindeef kenn du ko weesu te léppi àdduna bi ma nga fa nag lépp ak programme bii nu toog tey sax yàlla bind na ko lépp la ci yàlla bind loo def ak loo wax ak lu mu nag te nu war ko def bind nañ ko waaye benn mbindeef du ko weesu nag keroog bi ko Moustapha ne deet nee nañ ma jeexagul dañuy jàll Jibril dana ko wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum amul kenn ci ñun lu dul am na barab boo xam ne fa lañ ko limité te xam na ko mënu ko weesu yow kay léegi demal rek ñu naan raf-raf la ko yàlla jàllalee waaye daal en tout cas yàlla yéegal na Moustapha képp alburaax taxaw na Jibril taxaw na Moustapha dong di demal boppam borom bi nee na naan ko udunu min nii yonent bi nee na keroog dégg naa 70,000 fois udunu min nii jege ma nee na ma yéeg rek di dem su ma danaa fatadalla borom bi nee na muy gën a jege di jege yàlla su ma danaa di ko gën a jege fatadalla ba ñuuxu ko nag fakkaana xaaba xawsayni aw adnaa foofu la problème bi nag borom bi nee na moom misaalal la yow ni parce que nit booy wax ak moom xel la am da nga koy misaal ci xelam yàlla misaal xala ci wolof mooy flèche da nga koy gis ñu tëngal nii bant bi jël benn buum takk ci digg bi loolu mooy alxaws xaaba mooy buum bi ci digg bi xaaba mooy xocc gi xaws mooy xala gi mooy bant bi tourné buum bi ci digg bi mooy xaaba borom bi nag nee na nga dende la ñaari xala jege ñaari boobu Moustapha jege na ko boromam keroog nga ne loolu jege na di fële si ni mu mel yàlla ne aw adduna sax mbaa lu ko gën a jege loolu xam nga xel du ko tudd loolu xel du ko daj mukk mooy Moustapha jeex na tàkk ci boromam subhanahu wa taala nee na nag fa awha ila abdihi ma awha ma sol sama jàppal la ma ko sol waxu ko de mu sol jaamam la mu ko sol Moustapha na pat waaye nee na keroog bi ma bëggee dellu si nag bi Moustapha visité gox yëpp yàlla won ko fa lu bët musul teg dégtal ko fa lu nopp musul teg jox ko fa ci xelam ak ci xolam mu bëggee lu xol ak lu xel musul teg Moustapha pare visité ba war a wàññeeku borom bi na ko nag da nga am loo yóbbaaleel sa xel alamul arwaax mooy palaasu ruux yi ruux bu fa xas teew nag yow day rëcc nga àdduna ak alaxira mooy dara dootu la tënk xaalis dootu la tënk jigéen dootu la tënk bànneex dootu la tënk te da nga yëg luy caf sa ngëm yàlla te di nga xam bànneex bi nekk ci jaamu yàlla te keroog ngay xam ne nekkante àdduna bii nuy wax ne tollul ni laaf yoo loolu dëgg la fa in tasali dunya
fa inna wadanaha axafu janaan lil baudi salubu keroog ngay xam ne diggante adduna tollul sax ni laafu yoo te yàlla yonent bi wax li ci xadis nee na adduna bu doon pesé lu toll ni laafu yoo ab yéeféer du fi naan guuxu ndox parce que du am cër te yàlla mukk ci adduna borom bi nag ne ko yóbbulal sa xeet loo xam ne dinañ ci mën a rañaan ak seen rox du ñu mën a rañaan ak seen jëmm waaye ñu rañaan ak seen rox yonent bi nag teg mu ne ko jëlal julli moo tax julli ak salaatu mi'raajul aarifiina billah julli mooy rañaanu jaam yi nga xam ne seen cofeel yegg na ba xamee duñu kenn lu dul ci yàlla bu dafa yóbbul julli moo tax aji julli ji war na bàyyi xel bu baax bu taxawee di julli ne yëg ne day rañaani yàlla sopp na la ba may la ojal juróomi yoon ci bët yoo xam ne war nga kàbbar yabal sa ruus accompagné ko nag mu naaw ba yegg ca alamul arwaax jëflante ak borom ba ca takbir ya ca tasbix ya ca taxmid ya ca tahlil ya door a dellu si waat nga ne asalaamu aleykum loolu war nga sa may sa ruux te borom Laxdari bii téere la bu ñu xeet téere la bu ñu xeet waaye li mu jàngale ci julli wane ne julli rañaan la bu lay wan ne sa ruux war na dem ca alamul arwaax dañ koo jàng mu leer ba ne dàng te dégguñu ko ak ko doy waar lam ca wax fa ida atayta ila solati fa farri xalbaka min addunia wa ma fiha wastaxil bi muraqabati mawlaka alladi tusalli li wajhihi واعتقد أن الصلاة خشوع وتواضع لله سبحانه وتعالى wax na ci julli loo xam ne maa ngi lay dénk boo ñëwee ba taxaw ci julli dégageel adduna faseel adduna bàyyil ñëpp ak lépp jóge fépp jublu ci yàlla accompagner sa ruux nga waajal ko nag laab bu sell xam ne sa ruux dafa war a rañaan da nga war a teewlu borom bi nga teg lan moo tax kuy julli ñu ne la doo lekk doo naan doo wax doo déglu musique bu kenn wax ci sa wet bul déglu na nga jullee fu wéet booy julli ñu ne fay leen portable yi bu dara yëngu parce que dañu bëgg a dimbali róor gi mu dem nañu coupé lépp bu dara yëngu ndax waa ji mën a taxaw concentré wu yéegal ruuxam waaye concentration boobu moo jafe ci ñun mbokk yi Seexul Xaaji Maalik dafa wax benn wax mu simple te wax ba rëy muy bi yonent bi demee ñu jox ko julli jox ko juróom fukk muy wàññilu moom lay tëjee sax di wàññilu ba mu def juróomi julli ñun bu ñu waxee suñu juróomi julli yooyu mooy tekkiwaat juróom fukki julli dañuy bëgg or que dañ caa war a jàngat xam ne mbir mu diis la wa tilka xamsu fariidaatin yakunu lahu ثواب 50 في إخلاص محتدم وتلك 5 فريضات يكون لها ثواب 50 في إخلاص محتدم جبت العالم xanaa man yow ci bayit boobu la ñuy tëjee kon ñu ñambaas ci tuuti ñambaas du yamadu yàq sër ko soppal Seydina Muhammad asirun libal bil asimi sabaw Mamadou Labi dafa wax ne ci li ñu la jox nga xam ne mooy sarañaan te ñu joxoon Moustapha juróom fukk Moustapha di wàññilu ba mu des juróomi julli asirun libal bil asimi sabaw Mamadou Labi mu ne maa ngi lay xamal ne juróomi julli yooyu ci des fàttalikul ne mën na nekk juróom fukki julli asirun libal bil asimi sabaw Mamadou Labi góor gi ne watil ko 5 fariidaatin watil ko 5 fariidaatin yooyu juróomi julli ma lay wax yakunu la day mujj nekk sawaabu 50 ci muxtadimi waajaa ko jëli woon boobu nekk na fi ixlaasi muxtadimi la booban asirusliman bil aasimi sabaw Mamadou Labi mooy gis nga sa julli pour mu nekk juróom fukki julli foog julli ga sell asirusliman bil aasimi sabahu njël ma kayaane xewal am na lu gën a complexe loolu mooy sa julli mën nga julli ñeenti rakka te amagoo sax benn rakka
في الرسل من بالعازم سبام مظلم yonent bi nee na aji julli kenn du ko bindal ak julli lu dul la mu concentré wu ci julli ga. تصف سيدنا محمد في الرسل من بالعازم سبام مظلم su fekkee dig nañ la ñeenti rakka ne la julli ñeenti rakka am juróom fukki tiyaaba wala am fukki tiyaaba moom. في الرسل من بالعازم سبام مظلم sooy kàbbar nga teewlu ne Allahu akbar. في الرسل من بالعازم سبام مظلم nga commencé jàng Fatiha sa xel mi génn ci julli gi. في الرسل من بالعازم سبام مظلم loolu yëpp day fulu kenn dootu ko enregistré ci sa julli. في الرسل من بالعازم سبه المكان sooy kàbbar di ruku di sujjoot di sigi di taaya di toog di taxaw ba doyal. yàlla nañ ci yàlla musal في الرسل من بالعازم سبام مظلم nga julli ba seulement ñu kiriwaat julli gi gis ne 5 secondes nga teewlu ci julli gi li ci def yëpp sa xel maa ngi woon ci àdduna. في الرسل من بالعازم سبام مظلم dañu lay coupé ne diw mi amagul julli am na 5 secondes yu mu teewlu ci julli. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla bu ñu dal في الرسل من بالعازم سبام مظلم boo julli waatee tisbaar ñu xaaraat ñaata ngay teewlu ñu tafaat ca. في الرسل من بالعازم سبام مظلم Seydi Aboubacar Mbaye yëg nga ne da nga gis kuy julli di julli ba génn àdduna te matalagul benn rakk ci julli. yàlla nañ ci yàlla musal في الرسل من بالعازم سبام مظلم bàyyil xel loolu ma la wax dama ni nit dina julli ba génn àdduna te amagul benn rakk ci julli. في الرسل من بالعازم سبام مظلم laa yuktabu li abdin bi salaatihi illa ma aqala minhu. yonent bi nee na jaam kenn du ko bindal ci julleem lu dul la mu teewlu ca julli ga. kon nag loolu lim ñuy tegtal mooy lan mooy boo taxawatee di julli waajal ko julli dañ koy waajal waaye nekk ca place damiye ba rek di puus jàppal rey naa la rayal yëkkatil ba ne Allah akbar nga faxas say loxo rek jóg kabbal. xam nga ne pion yi ngay yeggale ci julli gi waaw pion yi ngay yeggale ci julli gi. nee na jëttale ba julli gi ok moo gën de. damier ak lido ak jeu ak takam ak xoos ak xis-xisi ak pari foot ak ban kas am na mu ne xaw ma nag kas chrono boobu yooyu yëpp dafa xaram. ab jullit du lido ab jullit du damier ab jullit du jeu PMI ab jullit du xoos pour gagner ab jullit daal day moytu loolu yëpp nga xam ne bu ko defee bakkaar fekk ka ci naka daw yàlla tere nañ di ko def foofu ci julli bi jot nga ne allahu akbar di julli un problème de aji julli daal balaa julli na waaj na ko laabal ba mu jekk dugg ca wanagu tuur ndox defar ba mu jekk daal di jox su noppee mu taxaw nag julli ñaari rakk pour raxas xelam julli waat ñaari rakk bu mu nee raxas xelam door a kàppar nag jàkkaarloog borom subhanahu wa taala di bàyyi xel bu baax ci ni ko bi mu jàkkaarloog di julli kan la ak lan la ko sant ak lu mu tey jëlee te Hadji Malick nee na ki def loolu mooy mën a am benn julli bu nekk juróom fukki julli c'est le Bakar.